yéen a ngi seetaan Labyrinth TV regardez Labyrinth TV. soxna si ne ko ah sama waaja day ma nga fay mën a woor bëccëg rey tey mën a julli guddi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa baax boroom kër. soxna si dellu na aka mën a woor bëccëg aka mën a julli guddi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa baax boroom kër. Seydina Omar ne ko yow daal yonent daal yow it nag kii day kalaame it dangaa xamul li muy bëgg a wax. mu ne ko yow mi xam li muy wax kon leeralal mbir mi. mu ne daal nee na moom añ ak réer ak ndékki dong la koy jox la ko fa taxoon indi moom dara la ko ci defalul. day koy woor bëccëg di julli guddi kay xam nga ne fajoo aajoy soxna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon leen ma waaji ñu woo ko mu ñëw mu ne ko inna li rabbika alayka haq wa li ahlika alayka haq wa li nafsika alayka haq fa aati kulli si haqqin haqqahu. yàlla am na ci yow wàll waaye sa soxna si am na ci yow wàll sa jëmm ji am na ci yow wàll kenn ku nekk jox ko wàllam bul jël lépp rek ramassé ko jox ko suñ borom nag sa waay da ngay lor doomi yàlla doomi jàmbur yi boobu bul lor doomi jàmbur yi. ci Ahmadu Bamba nee na fa inna fil iyaali turqan lil jalil jàlla wa adna hatimaamun yaa xalil. nee na biir njaboot gi yoon woo mën a jaar boo jot ci yàlla mi ngi ci biir njaboot gi. ban moo ci gën a suufe mooy nga yittewoo seen mbir ba ci gën a kawe mooy nga gërëm suñ borom mi nga xam ne moo la booleeg njaboot gi ak nga wéeru ci yàlla rek. ba ca gën a digg doomu mooy nga nangoo gàddu seeni fare rek. waaw sàkk lu dagan farata la ci képp kuy dund ndegam ab jullit nga. xam-xam mënu laa jëriñ jaamu yàlla mënu laa jëriñ kéeg yaa ngi lekk lu xaraam. boo testisee ba am lu dagan ba sonn ba am ko bul pasaree bul yàq. alxuraan nee na ñii pasari mbokki seytaane lañ. waaye daal li wér te wóor la ngay fàggu di kii indi sa njaboot moom na la leer naññe na lu dagan la rek. waaw yaa ngi jóg di labati soxna si mi ngi jóg bëgg borom kër ndax koo taseel rek mën ngaa sëy ak moom déedéet. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. suñ borom azza wa jalla nee na njaalookat bu góor boo ko xamee bul ko may sa doom ju jigéen. njaalookat bu góor nee na bu mu takk lu dul njaalookat bu jigéen. njaalookat bu jigéen tamit boo ko xamee takk ko def nga musiba. nee na njaalookat bu jigéen tamit kenn du ko may kenn lu dul njaalookat bu góor. ah nee na wala bi yéefar xanaa. xoolal li nga xam ne dafa bon bu suñ borom ba mu ko tuddee lam ci tudd mushrik aw mushrika. njaalookat bu góor bi bu mu takk lu dul njaalookat bu jigéen wala yéefar bu jigéen. njaalookat bu jigéen bi buñ ko may lu dul njaalookat bu góor wala yéefar bu jigéen suñ borom nee na ngeen renversé loola araamal naa ko. alxabisaatu lil xabisiina wal xabisuuna lil xabisaat wa tayibaatu li tayibiina wa tayiboona li tayibaati ulaayka mubarraoona mimmaa yaquuluun lahum maxfiratun wa risqun kariim. suñ borom nee na way sobe yu jigéen yi ñeel nañu way sobe yu góor ya waaye way teey yu góor yi ñeel nañu way teey yu jigéen ya. way sobe yu jigéen yi ñeel nañu way sobe yu góor ya way sobe yu góor yi ñeel nañu way sobe yu jigéen yi way teey yu góor yi ñeel nañu way teey yu jigéen yi way teey yu jigéen yi ñeel nañu way teey yu góor yi. suñ borom nee na way teey yooyu dañal nañ leen ci lépp la ñuy wax te njëggalu yàlla ñeel leen a wërsëgu mag. sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñaara ngi nii bis tenk buñ fa demee suñ borom du leen xool du leen sellal du leen boole mbindeef it daf leen di ber ci seen barab bu bokk. juróom-ñaar ñooñu ñooy ñan. te nee na la ca gën a doy waar bu sawara ubbi ko ñoo cee njëkk a tabbi lu dul ñu tuub ku tuub suñ borom baal la. ki ci jiitu mooy kan. mooy góor gi bañ a denc soxna tey jëfandikoo loolu ma junjoon ci gannaaw loolu arab yi tudde al aadatu sirriya wala istimnaaw xaw naa rusulu tuuti moom la tubaab yi tudde masturbation xam ngeen ko. loolu sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi koy def ba faatu ak jigéen ji koy def ba faatu suñ borom du ko xool du ko sellal te du ko booleeg bindee fi te bu sawara ubbi ko moo fay njëkk a tàbbi. ñaareel bi mooy góor gi jëflanteeg moroomum góoram. ki ci topp mooy nit kuy naan sàngara ba faatu. ki ci topp mooy ki dóor ñaari way juróom ba ñaari way juróom yuuxu di wallu di wut ak xettali. ki ci topp mooy kii lor ay dëkkandoom ba ay dëkkandoom di ko rëbb
la jël 8 ay dëkkandoom rek ki ci toog mooy kan mooy ki dëkk ci koñ te bu dëkkandoom xëyee dem muy njaaloo ak soxna su dëkkandoom nee na yii képp ku koy def ba faatu suñ borom bokk na ci ña ñuy ber di leen sottil mbugal rek te bu sawara ubbi ko ñoo cay njëkk a tàbbi waaw benn journal bu ñuy tuddee Al Ahram di génne Égypte le 29 mois 1961 dafa indi benn titre bu kiimaane bu mat a bàyyi xel benn femme universitaire ci Angleterre liggéey na di jàngale ba am 60 ans dajale mboolem ay bien àdduna léegi mu ne mi ngi démissionné ngir mën a dem rek di noos ci alalam léegi waaye bi nga xamee ni bii dajaloo nañ def benn ful góor ñi daje gone yi jigéen yi mu doon jàngal ci école bi yëpp daje ak xarit yi jàngalekatam yi lan la wax mu ne leen am naa juróom-benn fukki at mboolem daraje kawe rek àgg naa ci réalisé naa ay activités yu màgg ci biir société Angleterre bi ne leen minute bu jot rek sama compte bancaire mi ngi encaissé alal jurul jeex minute bu jot rek sama compte mi ngi dugal alal siiw naa ci àdduna bépp fu nekk sama wutur àgg na fa dajale naa alal jurul jeex sama ciwtaange googu ma am may na ma visité naa àdduna bépp avion bu nekk yéeg naa ca tey nag maa ngi démissionné waaye maa ngi posé benn question est-ce que sama affaire baax na est-ce que am naa démissionné waaye maa ngi posé benn question est-ce que sama affaire baax na est-ce que am naa li ñuy wax bonheur ñu ne tekk mu ne fii ma taxawee di démissionné ci laa yëg ne alag naa sama bopp yàq naa sama àdduna ndekete bi may jàngale di dajale alali àdduna di siiw fenn fu nekk ma dugg fa wàcc mu ne fàtte woon naa lu am solo ci sama dund te fii ma taxaw laa ko yëge mooy awma boroom kër juruma doom sama taaxee la muy rëy ay télévision dong nga fa nekk ak ay bibliothèque ak ay meuble yu dul jeex kenn nit ku may wéetal di wéer sama xol ci moom ba sama xol mën a naat awuma ko bàyyiwuma fa boroom kër bàyyiwuma fa doom yàq naa sama àdduna te fii ma taxawee laay soog a yëge loolu jigéen a taxaw di wax lii daal di ne li gën a doy waar mooy li ma jëbal réew mi li muy yaatu li muy rëy mel na at lañ may tudd fàtte ma nuur ci seen soxla yi àdduna man ma des sama tumuranke wéet dong ay taaxi kese ñoo dong moo may wéttali waaye waxi soxna soosu jigéen ñu bari nañu bàyyi xel ci wax jooju lii day sa moroomum jigéen la moo xam ne dem na ba dajale ay milliards tabax ay taax dugg ci avion fu nekk mu dem fa waaye ba mu demee ba am juróom-benn fukki at nee na alag naa sama bopp fàtte woon naa lu am solo sama dund moom dong moo ma mënoon a may jàmm mooy toog am borom kër muy dem di wàcc di ma ba fekk xale yi daw di ma laxasu naan yaay ma naan leen doom loolu laa fàtte woon alag naa sama bopp lan la wax xale yu jigéen yi ne leen yéen ñi ma doon jàngal ëllëg ci si biir na ngeen wut borom kër jur ay doom bala ngeen di xalaat alali àdduna léegi da nga dégg lenn ci góor ñi daañ koy wax du ma teel a denc sama teel a denc soxna kon du ma am capital yenn jigéen ñi di ko wax góor ñi léegi dañ lay tardeel soo ci duggee da ngay tardeel sa bopp waaw xisab Marilyn Monroe jàngkat yi ñu bari xam nañ jaar-jaaram mooy ndaw soosu nga xam ne moo daan woyal président Amérique bii ñu rayoon fédéral John Kennedy ci anniversaire bi moo ko daan woyal moom it gis ngeen ba mu faatoo lam bind bàyyi fa wax na ne yow sama mbokkum jigéen balaa ay écran wor di la photo di rayi ak di la dóor ay caméra naan la yaa fi gën a jekk ak yaa taaru noonu lañ ma def ma benn faamu cinéma waaye rëcc naa ko de maa ngi mel na ndekete gàtt boo xam ne dañ maa rendi woon tong ma jaratuma dara fi ñu toll nii daal ni yow sama mbokk mu jigéen boo mooy tuur lii fi ma jaar ngay jaar fi ma mujj ngay mujj waaw jóg ngeen ba war a daje yéen ñaar bëgg a dencante na ngeen moytandi ko war ci tàmbali bi yow kat booy denc soxna si bul fa wax loo mënul de bul waxe it ay garaat ak daraja yoo xam ne yaa nga naan am nga ko te amoo ko loolu lépp day indi ay lëj-lëj rek ca jamono yi
bëggante ga ak jamonoy dencante ga it bul waxantee kenn yow borom kër gi yow bàyyi soxna si bul waxantee kenn bëgg koo may sa doom ba ngeen yeew seeni kàddu keneen ñëw tuur la alal judul jeex nga toxoo ca kooka dem ca ka ca des loolu daganul sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu mu waxaale ci kaw waxaalewu moroomam waaw jigéen sax bu ko lislaam toogloo ci këram it am na yenn ti jamono ak yenn ti jigéen ñu lislaam may ñu teewe julli mbooloo lu mel ne dem jumaa waaye nag toog ca seen kër yee jullee fa moom moo gën doonte daganal nañ leen tamit ñu dem jumaa waaye jan jigéen sallallahu alayhi wa sallam moom xamal nañu ne daganal nañ jigéen mu dem ci jàkka waaye yemu ca de keleel indil hadis bi rek laa tamnuu nisaakum almasaajida wala laa tamnuu imaa allahi buyuutallaahi ne fa teg ma ngay nëbb dëgg ga na àggalee hadis bi wa buyuutuhunna xayrun lahunna la sallallahu alayhi wa sallam wax bu leen tere seeni jigéen jàkka yi bu leen tere jaamu yàlla yu jigéen yi néegu yàlla yi waaye lu ca lan la hadis bi daanee la jullee ci seen kër yaak seen néeg yi moo gën ci ñoom wa buyuutuhunna xayrun lahunna sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyumaa imra'atin asaabat baxuuran falaa tashhadna ma'anaa al-ishaa al-aaxira julli gee moom sallallahu alayhi wa sallam ne jëpp jigéen ju xeeñ cuuraay wala nga xeeñ ay parfum wala lu ni nuru sallallahu alayhi wa sallam nee na gee moom bul ko jullee si ca jàkka ye wa buyuutuhunna xayrun lahunna suñ na leen nangam baax na waaye nangam moo gën la gën nga war a téye wa buyuutuhunna xayrun lahunna kon nag bu fekkee ne daganal nañ leen génn dem ci jàkka yi it jullee ci seen biir kër yeeg seen néeg yi moo gën soxna suñuy wax Ummu Humayd as-Saa'idiya dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëggoon foo kàbbar ma kàbbar ci sa ginnaaw ndax am naa ci ndigal sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa lool ne bëgg nga di jullee ndoog man waaye nga julli ci sa biirub néeg moo gën nga jullee ca saal ba nga jullee ca saal ba moo gën nga jullee ci ëtt ba nga jullee ci ëtt ba moo gën nga julli ci jàkka ja nga xam ne sa famille ñoo ko tabax nga julli ci jàkka ja nga xam ne say mbokk dong ñoo fay jullee moo gën ci yow nga jóge foofu ñëw julli ci sama jàkka ji kon jigéen liñ ko sant mooy làqatu ak nëbbutu biñ demee nag bañ ne léegi nañ leen libéré fu nekk ñu dem fa fu ne ñu taxawaalu fa adduna si kenn mënatu koo régler lu nekk ngay xew tamit léegi rek kon na ngir njabootente gi mën a rafet kenn ku nekk ci ñoom ñaar na nga xam àq ji nga ameel sa morom ak àq ji la sa morom ameel kon nag dund ci biir kër gi ay waru gar la dimbalante la soppante la yërëmante la soxna si am na ay xaq ci kaw ku góor ki am na ci kaw ku jigéen ki ay xaq niñ ko waxe woon ci ginnaaw mooy yow ku góor gi war ngaa rafetal niñ ko jabootee waaye ci kaw nan mooy la sharia am maye daganal ko tem doon aaday doomu aadama yi ñu di ko jëflante ca réew ma yow soxna si it na nga rafetal ni nga jabootee sa borom kër ci lépp loo xam ne njëkk la waa réew ma xam ko di ko jëflante mooy lan sa borom kër na nga koy topp bu la digalee na nga def bu la teree na nga bàyyi waxtu woo yëgee ne jage na fi na nga dem sol la gën a rafet ci sa taar waaye na nga moytandi ko day la gën a rafet ci sa wëlis boo dee waaj a dem génn kër gi rek nga koy sol bu sa borom kër ñëwee nga sol li gën a yamamaay booy génn jëm ci mbedd maag marché ba sol la gën a taaru loolu du diine de la gën a rafet ci sa koddaay bu ñëwee moom nga war a sol booy génn nga war a sol gën a war a sol la yamamaay ndax loolu jigéen ñi daañ ko mën a dégg duñ ko dégg mukk waaye mooy lislaam de kon nag góor ci jëmmi boppam tabi am dafa nekk alxusuuna ak quwatul jismi wa nafsi góor suñ borom daf koo bind ci ñagas ak am kàttan ak dëgër li gën a not ci li ëpp ci jigéen ñi ya suñ borom daf leen a bind ci nooy xol yu woyof ak kàttanu yaram gu faible moo waral suñ borom sàkk leen ngir ñu gàddu leen yor leen ci kër yi gàddu leen ay diis wa alal mawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruufi alxuraan nee na boo xasee ba denc soxna mu jural lay doom koddaayal soxna si ak koddaayal doom yi ak dund bi
ci sa kaw la war waaye nag bil maaruufi lan mooy bil maaruufi la nga àttan lañ la sant soxna si du la forcé ne la kër sàngam nañuy dépasse bu toll noonu nga may jox wala njabootu diw sàngam koddaay lu tooñ la ñuy woddoo nga may wodd da lay indil fitna waaw léegi sii soxna ci njank lañ ko denc kii dafa dem ba mage ñu soog koo denc ñaar ñëpp baax na waaye kenn ku ci nekk am na bët bu la sharia xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën ci soxnaam ca ñoom di këm njëkk a denc juróol ko li ëpp ci ay doomam lu dul kenn muy Ibrahim kooku bi ko sallallahu alayhi wasallam di denc mi ngi ci ñeent fukki at sallallahu alayhi wasallam nekk ci ñaar fukki at ak juróom soxna Khadija mage na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at ak juróom te benn bis sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne daf daan tudd soxna Khadija lu bari di ko tudd lu bari benn bis soxna Aïcha ne ko foo toll naan ñu Khadija rek yàlla may na la yàlla wotteel na la ku ko gën sallallahu alayhi wasallam ne ko waat naa ne yàlla wotteelu ma kenn ku ko gën moo ma gëm ba ma ñëpp weddee moo ma jox alalam ba ma ñëpp xañee moo ma topp ba ma ñëpp wanee ginnaaw waaw léegi soxna si kim taseeral ci ngone mu njëkk ci moom bu jaaru ci loxoy keneen ba ñoom ñaar ñu bokk faatu ñaar ñëpp yàlla yërëm leen ñu war a texe kooku moo gën a yey nekk borom këram ca àjjana xam nga ne Seydina Zubayr ibnul Awaam noo doon denc soxna sa Asmaa'u bintu Abi Bakrin soxna Asmaa'u Zubayr ibnul Awaam daf ko daan dóor lu bari di ko duma yu metti benn bis bi mu koy duma dafa jël létt yi kawar gi la jël yeew ko ca kawaru wujj wa yaram bi soog a dal ndax xam ngeen ne arab ñoom dañoo am bet bu ñuy xool xeetu taar maanaam ñoom taarub jigéen ca bakkan ba lañ ko daan xool moom lañ ci daan jiital soxna Asmaawu mii Seydina Abu Bakar Siddiq mooy baayam waaye wujj wi gën koo rafet bakkan Zubayru di ko duma rek yoon woowu nag mu génn te tàggoowul mu am occasion jël kawar gi yeew ca kawaru wujj wa yaram bi dal ba mu noppee soxna Asmaawu ñëw ci Seydina Abu Bakar Siddiq ne ko duma dellu Zubayru dóor na ma ba xamatuma fu ma jëm mu ne ko dellul sa borom kër nit ku baax la jaamukatu yàlla la te am na xabaar bu ma dikkal buy wax ne jigéen ka njëkk ca moom bu ñu bokkee texe ëllëg mooy doon borom këram ci àjjana te yow day Zubayr ibnu Awaam nekk sa borom kër ci àjjana loolu sama mbégte lay doon sa ndam lay doon yow tamit kon foofu hadis boobu nga daal di ciy dégg wax Seydina Abu Bakar Siddiq jooju ne kon jigéen toujours moom it nay seet kan lay sëyal na nga seet ki jaar ci siraatal mustaqim na nga seet jaamukatu yàlla bi ndegam ka njëkk ci yow ëllëg bu ngeen bokkee texe mooy doon sa borom kër ci àjjana yow it na nga taamu borom kër bu baax benn riwaaya mi ngi noonu ñaareel bi mooy di Abu Bakar ibnul Arabi nettali nee na jigéen moom it hadiis la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne dafa am borom kër boobu faatu mu am beneen borom kër kooku faatu ñu tase ci kanamu yàlla ndaw si texe ñaari borom kër yëpp texe kan moo ciy doon borom këram kuñ ko ciy sédd mu féete ci këru àjjanaam boobu hadiis sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ koy tànnloo su boobaa dañ koy tànnloo Seydina Husayfa ibnul Yamaani moom it Seydina Husayfa ibnul Yamaani bi mu daataan génn jamono dafa wax soxnaam ne ko bu fekkee ne am nga mbégte bëgg nga ëllëg ma nekk sa borom kër ca àjjana su ma faatoo bu la beneen góor denc gurul man kon foofu lan ngay dégg ci riwaaya boobu foofu moom fi nga li nga ciy dégg mooy jigéen kon ko mujj a denc mooy doon borom këram ci àjjana Seydina Husayfa te Seydina Husayfa bul fàtte ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon naafiq yi ak mandargay naafiq yi bu nit masaana faatu ci jamono Seydina Omar ibnul Xattaab Omar dafay laaj ndax Husayfa dem na ca néew ba suñ ko nee Husayfa dem na mu daal di jóg dem buñ ko nee Husayfa demul mu ne man it demuma lu waral loolu moom la sallallahu alayhi wa sallam xamaloon mandargay naafiq yi moom la xamaloon it fukki naafiq ya ak ñaar bañ jógee xaswatu Tabuk ñooñu dajale woon ba dëgër ne nañ mbëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xabar ñu ko ci gëleem gi daanu tasaaroo ñëpp am jàmm ci moom
Seydina Husayfa mi bi faatu dafa wax soxnaam ne ko in sarraki an takuni zawjati fil jannati in jamaana allahu fiha fala tatazawaji ahadan ba'di fa inna al mar'ata li axiri azwajiha soo bëggee ëllëg buñ tasee ca àjjana nga doon sama soxna bu la geneen góor denc ku dul man ndax jigéen ka ko mujj a denc mooy doon borom këram ëllëg ca àjjana. beneen riwaaya bi ñu jot Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan jamono yi nga xamee ne saxaaba bi ñu tuddee Abu Darda yi faatu na Muawiya dafa yónnee ci Ummu Darda yi bëgg koo labat Ummu Darda yi ne ko déedéet du ma sëyee geneen góor ba may faatu ndax Abu Darda yi neewoon na ma su bëggee mu nekk sama borom kër ëllëg ci àjjana bu ma sëyaat ak geneen góor ba may dajeeg moom xamal na ma ne jigéen kam mujj a sëyal ëllëg mooy nekk borom këram ci àjjana. mu daal di ne waaw kii ne xujj suñ borom di ko xool ku mu doon ñu ne ko mooy Maaruful Karxi daf daan jaamu yàlla te jaamu gi bëgg àjjana taxutoon ragal sawara taxutoon bëgg àjjana taxul ragal sawara taxul ndax xam ngeen ne jaamu yàlla ñetti daraja la bu njëkk bi mooy ngay jaamu suñ borom ngir bëgg àjjana ak ragal sawara mooy daraja bi gën a suufe terewul nag maqaamu mu kawe la waaye buñ ko rangalee ci ñetti daraja yi moo ci gën a suufe ñaareelu daraja bi mooy ngay jaamu suñ borom ngir suñ borom moo la digal ak lu mën a am rek nga xam ne buur bu màgg la kum digal dangaa war a def kum tere dangaa war a bàyyi kooku mooy ñaareelu daraja jaamu suñ borom bi ñetteel bi nag mooy nga xam ne suñ borom ku màgg la bu amutoon àjjana amul sawara diglewul terewul sax ku màgg la koo xam ne danga koo war a màggal ñooñu ñooy gaa ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy génn àjjanay lekk génn àjjanay naan nga xam ne dañ naan bàq di jàkkaarloog jëmi suñ borom ji ni ki sa waa ji wax ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin jinaani yabtadir nee na bi mu taxoo laajte ci buntu àjjana ka fa taxaw ku mu doon ñu ne ko kooku mooy limaam Ahmadu ibnu Hanbal Ahmadu ibnu Hanbal li mu daj suñ borom jar na mu terale ko teraanga ju tol noonu nga xool la mu daj ci Irak li ko tàmbalee ci jamonoy Maamun ba ci jamonoy Mu'tasim ba ci jamonoy Waasiq kaso bañ ko tëjoon jéng yiñ ko jéngoon ngir yaas yiñ daan teg ci kawam di ko nappaaje ngir hadiisu xalqil Qur'aan waaw kooku ñaareel ki mooy limaam Ahmadu ibnu Hanbal moom mi nga xam ne daf doon jaamu suñ borom ba noppi nangoo denc soxna waaw waaye Bisrul Xaafi mi ma la tuddal nga xam ne moom it dafa wan ginnaaw àdduna ba yorul njaboot mooy jëmm ja toogoon ca taabal ja malaayika yi wër ko di ko xellil muy naan di xaqtaay fu mu toll rek day ŋaang ñu di ko sexal mu nekk ci mbégte moo xam ne dootul jeexati mukk kon li kulli shay'in rijaalun wa xaassa mbir mu nekk rek dafa am aw gaa yu ko suñ borom waajal kon nag ñaari way dencante yi li nga xam ne mooy objectifu l'islam mooy ñuy samp njaboot former ay doom ñu doon ay combattant nekk jàmbaari l'islam waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa am comportement boo war a comporté woo wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkaroon suñ borom nee na bokk na ci samay kiimaan ma jël ci seen jëmb bindal leen ci ay soxna waaye li taskunu ilayha bu ngeen amee problème bu ngeen ñëwee ci soxna yi ñu fàtteloo leen ko bu ngeen leen gisee dootu leen yëgati musiba dootu leen yëgati aw xay dootu leen yëgati coow lu bari bala ngeen a yëgati ay problème da ngeen a génn kër gi loolu la ñuy doyee soxna li taskunoo ilayha suñ borom nee na ma def ci seen diggante soppante ak yërëmante ay kaawteef yu dul jeex mi ngi foofu ñeel koy xalaat waaye nag sallallahu alayhi wa sallam tere nañu nga ne bëreet rek booy wut soxna ab taar doo nga la yitteel néewuñ la bul ci xoolub taar waaye dañ laa tere taarub kese rek yitteel la ci denc soxna na nga xool ban milieu fa la soxna si du dund ay way juróom ni ñu bindoo jan jikko la yor ndax dana jafe nga tëb ñaari fan ak ñetti fan rek nga soppi melokaanam wow sallallahu alayhi wa sallam nee na iyaakum wa xadraa addimani xiila yaa rasulallahi wa maa xadraa uddimani xaala almaratul hasnaaw fil manbiti suu'i mu dellu ne wala amatun xarmaa zaatu diineen afdal sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen moytandiku taarut ñaxum sën yow mi yàlla yónni lan mooy taarut ñaxum sën mu ne jigéen ju taaru te nekk ci saxuwaay bu bon bi nga ko xoolee jëmm ji yéem na la lool na nga gëstu ba xam fa mu nekk fu mu ban yar lañ ko yare jan jikko la jikkowoo taarut kese nee na boo ko dee topp da nga tàbbi ci mbir ba noppi waccax sa baaram di ko réccu sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju bakkan bi bënn nopp bi xët te mu am diine moo gën ku taaru bay kelkeli te amul diine
man tazawaja imraatan li izziha lam yasiruhu laahu illa zullan la sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku takk soxna ngir tedd gu mu tedd yow doo ci jële lu dul dolli ko toroxtaage wa man tazawajaha li maaliha lam yasiruhu laahu illa faqran képp ku takk soxna te alal ju mu bari le moo tax nga takk ko ak ñàkk nga ciy gën a dollee koo wa man tazawajaha li hasabiha lam yasiruhu laahu illa danaatan sallallahu alayhi wa sallam nee na ku denc soxna ngir askan wa mu bokk dong moo tax nga denc ko nee na ak suufe dong nga ciy gën a jële waaye wa man tazawajaha lam yurid biha illa an yaxudda basara wa yuhassina nafsa barakallahu lahu fiiha wa baraka laha fiihi nee na ki denc soxna nag bi mu koy denc dara taxu koo denc soxna lu dul sajj xefam bii ba dootul xool kenn aar pëyam mii ba du mooy yàlla suñ borom dana la defal barke ci soxna si dana am barke ci yow mu dellu ne min saadati ibni adam almaratu saalih wal maskanu saalih wal markabu saalih dellu ne adduniyaa mataaun wa xayru mataaya almaratu saaliha sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii ku ko am sa adduna neex na texe nga ci adduna bu njëkk bi mooy ban soxna su yiw ñaareel bi mooy ban kër gu baax ñetteel bi mooy lan waruwaay wu baax nee na àdduna lépp ay bagage la ci marchandise waaye marchandise mi fi gën nee na mooy soxna su baax soxna su yiw léeg-léeg nag suñ borom indi ab nattu ndax xam ngeen ne yontu yàlla lóot borom ngëm yu diis yooyu soxnaam sa nattu la woon ci moom yontu yàlla noohin tamit ci ay soxnaam am na ci ko xam ne am nattu la woon ci moom waaw kon dencante ngeen ba noppi ndaw si day am na lu ko war waaye yow ku góor ki yaa njëkk am lu la war bu njëkk bi mooy ba nga joxee ak can ba noppi can gi na nga xam ne alalu soxna si la boo ko joxee gul tamit yàgg na nga ko jox ak can moom bi caageenoo dafay teew rek wala faw am ci lu teew rek ñu soog a maye déedéet demewul noonu saxaaba yi am na ci koo xam ne kii biñ ko may nañ ko soxna dugalu ci benn dërëm ba mu tolloo ci sukkuraatas ndee di waaj a faatu la wax ne sama wàll ca alali fadak ja su génnee nañ ma ko joxal sama soxna moo di canam ndax joxaguma ko woon ak can faatu na ba noppi soog a bàyyi ak soog a dikk la ñu jox soxna si ak canam waaye daal ngay sëy ak soxna si amel ko ak can joxoo ko fasoo ko yéenee jox bis nañ ci boo dajeeg suñ borom xam nga fañ lay attee dañ lay jàppe ku doon dënge doomi jàmbur rek kon nag bi nga ko dencee ba noppi war na ci yow góor gi na nga rafete sa taxawaay booy taxawee sa soxna ak say doom na la leer naññ ne seenu dund yaa ko war a gàddu li ngay dunde ci nga leen war a dundal yaa war a gàddu seen koddaay li ngay sol ci nga leen war a jox ñu sol bokk na ci ak ndaw si ci sa kaw ak say doom yaa leen war a jàngal seen mbiri diine waaye loolu lépp na amee ci anam gu daganul na nga sàggane genn anam ci anam yooyu alquran def ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal hijaara alayha malaikatun xilaasun shidaadun laa yaxsoona laa maa amaru wa yafaluuna maa yumaruuna yéen gaa ñi gëm yàlla fegul leen seen bopp sawara fegul leen seeni ñoñit sawara woo suñ borom nee na nit a koy jafal ay xeer a koy jafal malaayika yu tal yu ponkale ña nga fa nga xam ne duñ mooy yàlla mukk li leen yàlla digal lu leen suñ borom digal dinañ ko def moo waral ci jamono yu njëkk ya am na soxna su baax lan la wax borom këram borom kër gi dem na ba yàgg mu toll ci jafe-jafe jamono mu ne ko yow sama borom kër rik loo ñuy indil ñu di ko lekk maag say doom na doon lu dagan lu yàllaa ko yonentam daganal ndax suñu suuxu ndawal yii waxtu woo ñuy indee leelu xaraam bañ lekk ko ëllëg sawaraa koy lakk ëllëg malaayika moo ciy dóor ay mbolde muy tasaaroo kon nag mën nañoo muñ xiifu àdduna waaye mënuñoo muñ sawaraw àllaaxira rik loo amul ñëwal nañu amuñu looy am na nga ñu indil lu dagan xanaa soosu soxna day ma ngay dimbali borom këram ba suñ borom azza wa jalla moo ñu digal ñu moytandiku sawara de sawara lu ñu war a wattandiku la moo ñu digal suñ ñoñit ñu wattandikul leen sawara te bu ko teg ci seen bànneex waaye bu fekkee ni it te si nga ba am lu dagan na nga moytandiku nay jëme ko ci njaboot gi wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaxi biha wajhallaahi illaa ujirta biha hatta ma tajalu fii fimraatika muttafaqun alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon Saad ibn Abi Waqaas nee na ko loo dépensé ngir sàkku ci jëmmi suñ borom
suñ borom dana la ca yool ba ci tibum ñam bi nga dugal ci sa gémmiñu soxna sax bul ko xeeb benn tibum ñam sa soxna tibb ko def ko ci gémmiñam yàlla dana la ci bindal tuyaaba pepp bu mën a doon ca ñam yàlla dana la ci bindal tuyaaba sa soxna ak say doom. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci téere yu Masaalikul Jinaan wa minhu sabruna ala al infaq bil maali doona xashyati al imlaaqi wa minhu itaawka ahlal haqq xuquuqahum turran li wajhil haqq ka sabrina ala al iyaali wa ihtimaal azan min al jamii fi'lan aw maqaal fa inna fi al iyaali turqan lil jalil ila axirihi Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li ñu suñ borom digal ba muy tagg way muñ yi mooy na nga muñ dépasse yi nga xam ne yaa ngi koy dépassé ci njaboot gi bul ragal ñàkk mukk sallallahu alayhi wa sallam nee na anfiq bilaalan wala taxsha min zil arsi iqlaalan bokk na ci li mu lay tagge mooy kenn ku nekk na nga ko jox xàqam. Seydina Omar ibnul Xattaab dafa toog ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ndaw su ñëw sallallahu alayhi wa sallam laaj ko boroom këram ndax boroom këram ci saxaaba yi la bokk soxna si ne ko sama waaja day ma nga fay mën a woor bëccëg rey tey mën a julli guddi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa baax boroom kër soxna si dellu naa aka mën a woor bëccëg aka mën a julli guddi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa baax boroom kër Seydina Omar ne ko yow daal yonantu daal yow it nag kii day kalaame it dangaa xamul li muy bëgg a wax mu ne ko yow mi xam li muy wax kon leeralal mbir mi mu ne daal nee na moom añ ak réer ak ndékki dong la koy jox la ko fa taxoon indi moom dara la ko ci defalul day koy woor bëccëg di julli guddi kay xam nga ne fajoo aajoy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon leen ma waaji ñu woo ko mu ñëw mu ne ko inna li rabbika alayka haq wa li ahlika alayka haq wa li nafsika alayka haq fa aati kulli si xaqin xaq ko yàlla am na ci yow wàll waaye sa soxna si am na ci yow wàll sa jëmm ji am na ci yow wàll kenn ku nekk jox ko wàllam bul jël lépp rek ramassé ko jox ko suñ borom nag sa waay. yéen a ngi seetaan Naby TV.